salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokku internet ñu ngi leen nuyu di leen ziara bu baax a baax di nuyu ñëpp rek rawatina Alxaybu TV di leen ziara te di wax ni ñi nga xam ñu ngi topp émission bi di ko seetaan ñu ngi rafetlu bu baax a baax li ni mel ñi fi nekk nag nga xam ni abonné guñu ñu ngi ñaan ñu abonné ci seen bii di Alxaybu TV ndax nekkul ne seen boo xam ni nekkul lu lay xalaat doo seen boo xam ne njëriñ kese la waaw di ñëwaat ci loolu nag ci émission bi nga xam ne mooy njëriñ kese la. diggante baay ak doom seen waxtaan jàlloon na fi nag lu baay ak doom seen waxtaan ci yenn yi ñoom ñaar waxtaan nañu lu jiitu tuddoon ci ay yenn dëkk yi yenn yi ba jaar nañ ci mooy première partie bi ak ba ni mel tey ñu ñëwoon suñu tey ñu war fas yéene suñu cinquième partie su ma juumul waaw tey baay dafa di waxtaan ak doom ji muy li muy wax à chaque fois que di fa taxaw rek di wax mooy waajur yi dañuy waxtaan ak njaboot gi waajur yi dañuy waxtaan ak njaboot gi parce que bëri na lu bëri loo xam ni. njaboot gi ñu ngi réer waajur yi ñoo leen koy def ñoo leen koy teg bëri na ci lu bëri loo xam njaboot gi ñu ngi koy def du tayef waajur yi ñoo leen koy teg te njaboot gu waajur gu nekk sàmm nga sa njaboot te dinañ la laaj nag nga sàmm woon njaboot gi kon parents yi waajur yi nañu jël seen responsabilité ci njaboot gi buñ ci daw dara waaw nañ ci jël seen responsabilité ci njaboot gi te di waxtaan ak njaboot gi ndax bokk na ci lenn. yow waajur war ngaa góorgóorlu ba sa njaboot ñeme la muy sa soxna muy say njaboot war ngaa góorgóorlu ba ñeme la waaye li gën a yéeme ba gën a métti mooy boo génnee sa njaboot ñëpp kontaan nekk toog ci bu kër gi di waxtaan ñoom seen biir boo duggee ku nekk jëlaat sa banc dem toog sa rukk waajur bu nekk war ngaa métti loolu. waajur yi bëri na tey jii xale yi bëri ñu ngi dugg ci tooxi doona di def naka sudul noonu manqué conseil seen waajur yi muy côté góor ak côté jigéen moo koy def muy manqué amour paternel soit maternel loolu moo koy bëri moo koy indi ndax tey ji baay ju nekk wala waajur ju nekk war ngaa góorgóorlu rawatina baay jiit sa njaboot ci nit ñi nag buñ ko waxee mooy nga fexeel tu ba góorgóorlu sa njaboot bi la yàlla dénk nga miinal leen seen bopp fexeel tu di leen xamal ndax baay ji loolu la def ak doom ji mu ngi fexe la tuuti di ko xamal naan ko sama doom defal nii sama doom del toogee nii sama doom del xoolee nii sama doom del nii su ko defee boo jiitoo sa doom ci nit ñi boo fa nekkee boo fa nekkul yëpp yow nit ñi duñ mun sa doom jooju dara baay ji loolu la xam ba tax na mu ngi sonn fu mu toll ci doomam dénkoon na ko ay dëkk ci loolu tey jii dafa ñëwaat. dénkoon ko keroog waxoon nañ leen waxoon nañ leen ñeenti anam yi nga xam ni bàyyi sax na ko doom ji neen ko ba jimu jamono lañ ci waxtaanaat waaye jimu jamono ba mooy tey jii di nga xam ne émission bi nga xam ni mooy émission njëriñ kese la diggante bàyyi ak doom ñi ngi ñaan yàlla ñu koy dawalee sax temps ba fi mu jotee di ajjuma bu nekk incha allah te xam nga ne woon nañ leen bàyyi ji waxoon na doom ji ne ko yow doom sama góorgóorlul ba ñeent yi nga saxoo ko nga gis ma nga ñàkk maa gis yàlla xamal na yaa may gën a gudd fan ndax waxoon naa ne bàyyi ju nekk loolu lay ñaan yàlla loolu lay ñaan bi sañoon doom gën kaa gudd fan waaw waaye nag bàyyi bi taxaw ne instant doom ji yàlla xamal na yaa may gën a gudd fan waaw yàlla xamal na yaa may gën a gudd fan ci loolu nag xamal na ko ne ko doom sama na nga góorgóorlu ba saxoo ñeenti jikko yi waaw na nga góorgóorlu ba saxoo ñeent yi mooy noppi su wax jotul na nga góorgóorlu saxoo noppi su wax jotul mandul sa bopp mandu ci nit ñi doom sama na nga nangu di wéet na nga nangu Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. xam nga kon góorgóorlu ba nga teg sa doom ci yoon bi nga xam ni dafay bu fa jaaree dina mucc waaw su ko defee dañuy yemal nag yéen fii ba beneen yoon bu ñu dikkee rek indiwaat leneen incha allah waaw di leen fàttali mooy ngeen di leen ñaan rek ñi nga xam ne abonné guñ ci chaîne bi ñu abonné ci ñi abonné tamit ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax ñëpp rek yàlla nañu yàlla boole defal jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah